وهكذا أنك نون أصبح أك أمسى أك بات أك ظل أك أضحى أك صار يفري مجن يويب نون لا ليسات نون ما برح ما فتئ من فك دينغ ما زال يويدي أنك ما نبيه فقه ديغل بياني سنة ديغل المطار يويب مبوكي كان لنشي والو ما نايتم سين كسان مانا أصبح كي كسان مدون خينا ديو خينا دي دفنانغم كي واخي ولف سوني خينا يجلي مانا كون وو وقتونغ خاني موي سباح نكنا كي ملوانا كي ملو ووونغ خاني سوني سيد أصبح زيد مريضا مثلا كون لزمي لزم جيت موي زيد اتصف بالخبر خبر فعل جي تموي مريضا فعل جي تكتللان وقتوا اصبح زيد مريضا كون داغاني زيد مريض في الصباح لولو تي دون تيسان سوني امسا اتصف المخبر عنه بالخبر في المساء ملوانا خبر جوجو خبر أمسى أمسى زيد قائما كن ملوانا قيام شنغوان رجل الجبل بات زيد مصليا أي اتصف زيد بالصلاة وخف الليل ظل يندونا نونا أصبح يور يور لونا سارة مجن وأيو يبلو باري لباري دنجل دي جفنكو بمعنى مجنة دفنان غمرك أصبح زيد عالما ديو كان مجنة برام خام خام أمسى زيد غنيا ديو كان مجنة أم على اللول كان لولو موم لدول باتا موم نيديكو فيري فنانا ناديف نانغام وايي تي ديس يوي ييب من نيو نيك بمانا سارالو باري ثم ليس توب ليس موم فيلو داق لا مانام نك مانام ليس مانام بو فكينا عند الاطلاق لا مانا لنا في الحال su fekke da nga ne lay zaidun qa'iman rek kon hal binu nek donga weddi taxaway zaid weddi woko ndem bigla weddi woko ndem ca kanam la lay zaidun qa'iman andal itlaq moy zaid nekul diko taxaw fi mune rek kat lol la tek wa inda taqyid bi zaman an nafa bi hasabi soko tanki ci jamono nga ne lay zaidun qa'iman amsi wala lay zaidun qa'iman al'an wala lay zaidun qa'iman gadan kon ya ko tanki ci jamono way ko soko itlaqon day yansarifu lil hali kon dañu nan legi do nga tax muy wax xel du ca daj taxaway demb summa ma bariha mutsadagn wa ma fatia mug ma bariha ak ma zala ak man fak sen mana ben la moy ittisaful mukhbari anhu bil khabari ala hasab ma yaqtadihi al hal lolu moy sen hak مخبر عنه بروم خبر دي موي لن واخ لي سيمو فعل دي موم خمغا ني لي سيمو فعل مخبر عنه لوون مبتدا لوون تكون مخبر مبتدا كاي يخبر عنه بالخبر مخبر عنه فوكو فك مبتدا لا مانام با مبتدا دون تي سانام كون نك ينت فعل لي اندك ما لوي سين مانا من فك زيد قائما ولا ما فتئ ما سار ما زال ما برح مانا زيد موي مخبر عنه اتصف ملوانا بالخبر تي خبر جي تي موي تخواي بوبو نيكو وخال ولا لنين دينغ مانا اتصف به ولازمه على ما حسب بما يقتضي لا تي كم لا حال بلاج دغ ا نديكات دو تخ من فك زيد قائما ñu dal di defé ni bo mu juddou tay taxaw rek la massa def dede ala hasab bi ma yaqtadihi al hal dinga thumma dhalla thumma adha wa sara thumma laysa thumma ma bariha wa ma fatia fafqah dig al bayani sama bir al muttadiha gadi ajlir ko defe ngani sar zaidun aliman laysa zaidun qa'iman ila akhir ma taqal wa ukhtuha sin bok batay ñom fen yoyu madama moy madama ukhtuha so la nexe
nga delo ko ci mbollem li nga tudon ci verso bo delo ko ci kana mi mu defon bop adresse waxtu ha mbok kana batay madame and ak ñu mujj nak murakkab digeunte mame ak dama ci mami masdariya gharfiya lañ ko tudde basdariya la da su ko defé fahfadha nga tak madame fahfadhanha wahdarte watanikul antaziq anha nga jeng walis ko fatte ko bagn ko wagnale mo madame bu ko def muk odite yalla ñu la gindi ci yoonu sawaf ngani madame al abu hayyan madame zaidun qa'iman aywa legi nak kon bone tay mom itam bi hasabil hal madame zaidun qa'iman fi mana mom dañ koy def fi mawdi'il zarf sone tay madame al abu hayyan da nga men da nga ni muddata dawami hayatil abi ha taqulu da ngay wax ni qad kana al amir rakiban ben misal bu jekk ngok al amir moy lisim rakiban moy khabar walam yazal batay abu ali moy lisim je ñu rafaay ko waawi fen lisim juroom la bok moy lisim lam yazal ghaiban modi khabaru lam yazal wa asbaha khayna asbar ba mujna bu la nexe sara al bard shad liwba shadidan don lu tar fa'lam khamal lolu wabata amrun sahiran di ajfok ñaka nelaw mu fi riwat sahar lam yanam nelawul mana wabata amrun sahiran gis ngeen ñu mel waman yazid ku yok nak waman yurid ku nam ay njej alal akhbar mu def khabaru fi'l yoyu muqaddamatin mu yuñu dawal koku fal yaqul na wax makhsara lu mutan su fekke dawal ga ko sok terewul man nga ne qa'iman kana zaidun misaluhu qad kana wa'ilun samhan nga dawal samhan kana nek na samhan di aji tabe kan wa'il turu ben wa'il wa waqifan bil babi adhasa wa adha mujina mba yor yor luna asailu yalwan ka dakay ñaan ka kay laaj ka bil ba waqifan bi aji taxaw moy xabar waye dawal nga ko bil ba legi kon ndeke kon fal yaqul makhtara min taqdimin aw tawsitin aw ta'khirin so beugé dawal xabar yi man nga ko dawal doore andi fel di sax niki bi nga ne waqifan adha sa'il man nga ko dawal lisim jaat tax felam jitu niki ba nga ne qad kana samhan wa'il lolou moy fal yaqul makhtara no wax lu ko ne wa in taqul so waxen nak lolou lepp bi mana ban koy wax nak moy ba nga baye fel yi ñuy naqis mo nuqsan gi manke gi ñu ko tudde lu ko waral manam boko rafalon lisim ji yam fa manami du sot day nak man an mana naqisan su fekkone daga ni da nga bëgg ni diw nekkon na di def nangam nga baña andi nangam joju xabar rek ni kana zaidun rek yam fa manami du mat ndax nit ñi da lay deg lu defé ni paré go mel ni mubtada mo tudd andi wo xabaram lay do te lolu nak lolu tax ñi ko felu naqis nak nuqsan bi moy lolou foko fekit na sikhla day folli ate mutada khala waye ba nga ko ba nga xame ni defo ko muy naqis xana di tam comme lamuy rafa fay lay don comme yow munon dara ba zaidun nona nga nan qad kana al matar manam tawde amna tay taw amna waxuloni dafa nek di def nangam taw bi dafa nek di sotiku wala taw bi dafa nek di walwali yoy bu den fo ba yang ci naqis so beugé ni taw amna da nga nan kanal matar mom la ni mu nek kon felu tam ju rafa fay dotu nek felu naqis ju rafa lisim nasakh wa in taqul sunna ya qaum qad kana amna al matar taw falasta tahtaj laha dotu ko aje wol ila khabarin dim ci khabar li annaha tamun wa hakaza wal marfu fa'ilun wa hakaza naka nonot yasna'u laydif kullu man nafasa biha kep ku tud kana ak fiil yi meuna don naqis dafa ci am yo xamni mom naqis lay don faw waye amna ci yu meuna don tam kana ben la ci am sak asbahaytam non qala ta'ala
فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون بنيو خيك غونت دي ديف لام وخوكو داخ لول بنيو ناقص تام لاي تمسون واوي موي فاعل اك تصبحون اي تدخلون في الصباح وتدخلون في المساء وخول دي ديف دارا واي امنا سي يو خامني توسور ناقص لا لو ملني كي سارا اك يويو ينغا والنقص في فتي أسار ليس زال دائما قفي ابن مالك يوم تسور ناقص لنيدو وهكذا يصنع كل من نفس بها إذا جاءت سدكي ومعناها تفك ما نام كان مواد حدث رك ولا أمسات ما نام دخل في المساء دون أصبحت ما نام دخل في الصباح رك أكبو بارك فعل لني رفع ولي والباء ولا دانو جيل دا موجي دو والباء تختص بليس في الخبر كقولهم ليس الفتى بالمحتقر بوكنا تي خصوصيات لو خان نك ليس كو جابو موم موي بادي تبي تي خبرام دنگا غير دي دولي فدلي داخل والباء تختص دنا جابو بليس تي ليس في الخبر تي خبر دنگا ايوا كقولهم ليس الفتى باجندون بالمحتقر دي كنيو خيف دون تشان ليس الفتى محتقرا يعني ليس الفتى بمعتقر بجهمس الاستفهام نت بتينون اليس الفتى بالمحتقر اليس الله بكاف عبده باب دنجكو دولي تي اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بي ني تودي الحجازيه bo ci arab yep di wax batu ma dafa di ma mu ñu jëfandiko isti'mal khas te moy ma bo xamni dañu koy jëfandiko comme fi'li rafalism nasab khabar comme lays lolu nak lutax mu jagle ko wa hijaz dafa fek banu tamim ma amul jëf fi ñom fi nga xamé ni mom la hijaz di jëflo ma jëfu laysa nan ma zaidun qa'iman niki ñu nané laysa zaidun qa'iman bu doon ñom ci bobu manat bu té dañu nan ma zaidun qa'imun dañu fay bayyi mubtada khabar lolu moy illay nak ñu ni ma bu hijaz ñu tudde ko hijaz ya ndax wa hijaz dig digal bobu le ci biladu arab xam ngeen moy li nga xamni makka ak madina ci biram la né ñoy dëkk yu mag yi ci digg ba yo lolou wër makka wër madina moy hijaz kon hijaz yana ma hijaz ñoom dañuy wax ni ma zaidun qa'iman ma hadha basharan de nga budon banu tamim la teñu waxe seen lak kon ñoom ñi ngi doon wax ma zaidun qa'imun duñu jëflo ma jëfu lays kon ma du fa am jëf mubtada khabar rek mo fay ne mom loni wa ma ma lati bi nga xani tanfi day da denga kalaysa mok laysa ñoyam annasibati madi aj nasab manakum laysa min nasab khabar fi qawli sukan alhijaz manam fi lughati sukan alhijaz qawlu bi ma'na lugha mana ci lakinu wa ñi dekk hijaz qatibatan bolisin khilafan li sukan tamim banu tamim ñare buñu ne hijaz ni tamim ndaxte fu ci ne dafa dimbo rew yu yaato mbolo mu bare tamim ñaare ñok ak ñañuy dekkal dekkal niki qais ak rabi'atu ak azad ci ji sukanu najdi ñoñu la day bare luñu boole ci bok ay wax fa qawluhum bi tahnasin wax ñom hijaz nan ma amirun deet amir muwafiqan muy aji depo kama taqra'una ma hadha basharan تقولهم من يمل نسيان وني جخ تي ليس ني نان ليس سعيد صادقا سيدنا كركل خاني ما فوفو نيرو غموك نيرو ليس تي مانا تخنا جخ نانكو جيفي فينلو ناسخ بوبو تي ما حرف لا على كل حال دين باب النداء باب النداء موم
yi nga xamni dana ñuko nasab dal buntu bu mu fi andi ci buntu yeb ci xetu mansub nek na fa muy xabar niki xabari ma laysa wala nida munada yeb rabu nasab lay nek mo xam day alam wala nakira maqsud ñu binal ko ci dam wala dafa nek mudaf wala shibhu mudaf de nga ñu diko nasab nasabu lafz wala nakira ghayr maqsud batay ñu diko nasab lafz kon munada toujours barabu nida barabu nasab lané ndax harfu nida dafa remplacer fi'l du nasab maf'ul soné ya zayd dafa mel da nga ni ad'u zaydan wanadi wal man tad'u ko bëggawo nang ko wote harf yi ya ko ku nak xamna mo ci ëpp ya zayd aw bi aya wala nga doli hamza aya zayd aw hamzatin wala hamza ndem ku jégé la koku nga ni azayd bu fekke kula jégé la aywa wala ay nga ni ay zayd mana wote la batay wa in shi'ta bula nexe nga ni haya haya hada ha gi remplacer hamza haya zayd yoy yep arab da koy wote ya nak mo ci gëna bare luñ ko motax fuñu fu hadafé ya lañu fay natalé bo né rabbi ya rabbi dong way ay rabbi arabé yoy kenn du ko fu nat fuñu foko fekul ya lañu fay natalé ci taqdirun nahwi kon lolu moy dalil ni ya dal mo ci gëna moy ci gën moy principal ba dal ko wan sit nasabal nak iza aw ونوين تنغ تنوين ان تنوي سو ان تنادي سو دي و النكره نكره جو خاني دونول جونو جانول نيكي واركات بنان يا غافلا والموت يطلبه ولا سلم حسنان يا رجلا خذ بيدي كقولهم نيكي سين وخ يا نهما يو اجفق له دع بايل الشره خيرغي جانول كان da fay djublu kep ku ko melawo bako ya ghafilan yow aji sagan jo xani de ngi koy dab djublu wul ak ken da fa ni kep ku ko nara melo nawab na bayyi lolou wa in yakun sufaka munada li ñuy wo da fa don ma'rifa mustahira musiw mana alam la kon fala tunawinhu bu ko tanwin denga kon noy def wa dum na nga dam akhirahu mujam ma'rifa nak man na nek bil alamiya niki zaid man na nek bil qasd niki wajo janol niko ya fulanu mana ya rajulu ya wajile tang bing koy wo ma'rifa la fofu ndax jenn jëm ji rek nga ci djub yoy yar yep nak ño bok arté comme ma'rifa la rek muy alam ji muy mak muy ta'rif bil qasd kon nang ko binal ci dam waduma akhirahu binaan taqulu ngani ya sa'd ya sa'id wa misluhu ci nakra maqsuda ngani ya ayyuha al-amid ya ayyuha al-amid dudak ayyuha joju yang ko binal ci dam al-amid bo lumu ci don nat nga ko ci def dudak wala nga ni bayan la ci al amid man nek bimaana al mudna ku rag amid dañu ko wax ku rag amid wala alladhi yu'tamadu alayhi khayna man qad kun yusukani wa tansibu da ngay nasab nak al mudafa mom fi nida'i lafzan ka qawlihim niki seen wax bu ñuy wo ya sahibar rida'i denga ya sahibar ridai denga bepp mudaf ya ghulam zaid ya rasul allah sallallahu alayhi wasallam wajaisun lu dagan la inda zawil ifhami afhami faworom degi mana ñi nga xamni xamnañu waxinu arab kon dagan na ay lugha yi ndax arab daana len waxe buñu de wo lo xani dafa laf damiru mutakallim amna ay waxin lele ñu hadaf doylo kasraga lele ñu ñu ni ya ghulami
lele itam ñu faf ko binar ci dam niki ya gulam lele ñu bayyi fa yagan ya gulami lele ñu bayyi te mu yagu sukon wala ñu fata ko fa ni ya gulamiya denga yoyu amna ci mom la ni waja'isun lu dagan la inda zabil afhami faworum degiya ana fa arabiy rek qawluka sa wax joni ya gulam yow xale bi koku kon ni nga def nakiratu maqsud nga ko def wala ya gulami du deug bu fekke ni da nga ko baye ak yaw mutakallim bi te bako muy sukon sama ya gulami yow sama xale wajawzu daganal nañu fathata hadi al ya'i fataya ji ngani ya gulami ya ibadiya wal waqf dagal nañu taxawit ba'da fatha ganaw soko fata daganal nañu nga waqf bil ha'ati ha usakt ha unopi gogu ya gulami ya kitabiya wal waqf bil ha'i ala gulami ya joju koku kal waqf ma ngi melni ngay taxawé bil ha'i ala sultaniya ci suratul haqq halaka anni sultaniya wala kitabiya wa qala waxna qawmun aw gay ci arab fihi ci mom batay ya gulama legi faf ya mutakallim bay ñu faf ko soppi ak alif kasra gagn ko warona dawalal ñu def ko fata ya gulama jang ko ci alquran ya hasrata ala ma farattu fi jabla ya ajaba li hadhihi alfaliqa kama talaw niki ñu jang bu dafa bind kama talu talaw du deug du talud kama talaw li ñu jange talayat lu moy qaraa kama talaw ni ku ñu jange ci alquran suratu zumar ya hasrata ala ma farattu fi jambillah wala ulyam ni ya hasrati ni ya hasrata ay ndaw sama reccu ya ajaba wa halfuya dag ya nak ye jootu dana dagan fi nidaa'i ci wote waye buñu ko fa fekkul dañu nan ya dong la ndax kon moy ci san ka qawlihim rabbi rabbana jojis ci alquran rabbi jojis ya lañu fa dinde ya rabbi ya rabbana rabbi stajib du'ai waye day ya rabbana koku alquran waxuko ludul ya rabbi ludul hikaya wa qilahu ya rabbi inna ha'ula'i laynatli waye bu doon wote rek rabbi la wala rabbana rabbana rabbi amma di netli nak waxu yonent buy wax di wax ak borom wa qilahu ak waxam bi muna ya rabbi fu ya rabbi joju xam nga ni wotewul day net li wax kenen wa qilahu ya rabbi inna ha'ula'i qawmun la yu'minun ka qawlihim rabbi istajib du'ai wa in taqul sunna ya hadhihi ya hadha aw ya dha legi ki ngay wo donul nakiratu maqsud manam donul lu melni ki mana ismi shara dal nga xam dafa wara meuna nek amubtada fial koku soko de woni ya hadhihi yow ndaw sile wala ya za yow waji ya hadha فحذف يا ممتنع لتره لكت يا هذا يا واجي مي وخال دي لا جانغال نحو ديغال لي مالا يا هذا بنجي يو ياكم يا هذه اك يا هذا لولو كين دو دندي يا جان خصو سوني هذه ني ديف مبتدا لا دي لا ديغلو ديف دا نغي سوني هذه ولا غني هذا ني ديف ني مبتدا لا كين دو خامني دا نغي ووت موتاخ فوفو فوك يا جي نيك سي دينغ تال بات بي نيوي وو ñu diko def nak ngir neexal ki ñuy wo ak wone ciofelam lolu moy ilaf tarxib neexal la dal wayin tasha so sobe tarxima tarxim te moy hazaf muju munada fi halin nidaa'i ci tang bi ngay wote la wara don de tarxim mom ci luddul wote koku mom ma ci tawone da fi hali nida ci tawi wote fakhruf bihi nan ko jagle al ma'rifata ma'rifa alam moko taxde al mustahirata madi aji siw alam
ترخيم نك واو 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 دا ماجي نانكو جاغل معرفه المنفرده مدي اجي ويت دنگا مانام مانغا خامني دو مضاف اك مضاف اليه دنگا دنگا mana bu muy bat bo xamni mufrad suñu ko waxe ci buntu ne da moy lodul mudaf du shibhu mudaf koku moy mufrad sey bo nak bat bi mom tassi yala won wala jam'u la won waye budé mudaf ba muy shibhu mudaf yoy dong modul mufrad ci buntu tarxim buntu nida ak buntu la nafiyatul jins koku mudaf ak shibhu mudaf rek ñofadul mufrad lenen lo fa andi mufrad lañ koy japp bokut ak yenen buntu yu melni ki buntu idafa ak buntu alam lundal buntu idafa ak alam ludul jumla rek mo fay mufrad lu melni ki baraka nahruhu jumla la ñu def ko tur shaba qarnaha ñu def ko turu nit ta abata sharran ñu def ko turu nit yoy jumla yi ñu toxal la yoy dongadul mufrad budé ci buntu ñu idafa ak buntu alam waye buntu nidao ak buntu la nafiyatul jins mudaf ak shibhu mudaf rek ñofa dul mufrad kon nak ki al munfarid dajé ajibar manam na nek mufradum bumuy mudaf shibhu mudaf dal wahdif hadafal ni ñuy tarxime moy na ngay hadaf iza rahamta dem da ngay tarxim tarxim du daral dul hadafal akhir ismihi mujturam wala tughayyir kun bul soppi ma baqiya la des min rasmihi ci bindinam ma baqiya min rasmihi ki dafa def an rasmi la des kon bu ko soppi lolu ci ben lughala moy su fekkeni da nga konteni bat bi jeexul ya taxaw ci digg bi fofu lañu tudde lughatu man yantazir taqulu nga wax ni ya talha ha bu fekkeni haa tanis la mujje nak nonu rek lañ koy def faaw koku mu dañ koy bayyi na masque ga melone da nan ya talha ci ko tud talha ya aami ci ko tud aamir amma ya talha mom budé luñu borom haaw tanis koku mom dañ non lañ koy ba faaw ben luqa bubu lañ ci jëfëndiko lu melni aamir nak man nañ ci jëfëndiko luqa man la yantazir nit la nan ko ya aamu mu melni non la bat bi melon lolou bu la nexé wax ko yi nga ni ya aami isma'a deg len kama taqulu ni ngay waxa fi su'ada ci ku tuddu su'ad gani ya su'a la fa dess nga bayiko nonu bu ko soppi bu ndag alif ci bat bu tol non su'ada alif gi dafa ñettel kon bu ko dal wa qad ujisa daganal nañu ndaxam damu dam fi tarxim ci tarxim bu de lughatu man la yantaw taqulu ngani ya amu bi damil mimi ci dam mim waye liñu mujjé haaw tanismu ben lughat man yantaz rek lañ koy jëfëndiko ku tuddu fatimatu ya fatima ngay wax waye bu ko ni ya fatimu dedet talha tu waxal ya talha bu wax ya talha lutax aywa legi soko don def so demé ci muslimatu ak maslamata maslamata turu alamu goor la muslimatu sifas jigen la su fekke ni daganalo nañ ci ñaari loxoy sone ya muslima ñu xamni julit bu jigen ngay wo waye sone ya muslimu kon dañuy defé ni legi goor kon ya muslima mom bu jigen bi mom borom haa tanis gi ndem jigen la non rek ngay bone muslimatu nga boko ne ya muslimu dañu defé ni goor wute nang maslamatu mom tur goor la faw man nga ni ya maslama ya mas man nga ni ya maslam
waxal uji sa dagal nañu ko taxim taxol ya am dem haa tanis mujju ci won wa alqi wachal nak harfayn yar harf min wazn ma bila qful man dako motel rek ci luddul tagal min wazn fa'lana ci wazn fa'lana su fekke ni ganaw bo dinde alif ga deng de manam si ziyadatu alif ak nun la ci ganam ñetti harf koku mom soko de tarxim so dinde nun ga doy doyam ci fa'la donc niki marwa nga ni ya marwa dede ya marwa nga kon nak mu nga wacc ñaari harf ci lu melni fa'la.